gannaaw bi ñu sante yàlla seede kenn ki mu doon kenn seede ne muhammad jaamam la ndawam la julleem ak sëlmalam yàlla na tabbi ci moom ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeykatam bu tedd bi ak képp ku roy sunnaam bu bis penc mbokk yi tey ñu indil leen fàttaliku di tudd yàlla bàyyi barabu werante yi ak barabu dàggante yi moo tax ñu wax ne képp koo xam ne ñam nga tudd yàlla day da nga sori lépp luy dàggante ak lépp luy werante tey tudd yàlla mooy yoon wi nga xam ne moo gën a jege ci àjjana tey day noppal ab xol yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaax nañu ci ñuy bari di tudd yàlla waxtu wu ne ak jamono ju ne ndax bokk na ci waxam mu ne ñaari baat a ngi nii woyof ci làmmiñ day woyof lool ci làmmiñ mu ne woyof la ci làmmiñ waaye nag lu diis la ca fa ñuy peese ëllëg jëf yi moo tax jëfi doomu aadama ak jëfi yàlla dafa wuute ñun dañuy am loo xam ne day kii ñu di ko peese muy rëy yàlla nag lu tuuti lay peese rek mu wat lu rëy safaan lay doon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na daal di wax ne ñaari baat la yu yàlla bëgg muy subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim te ñiy dëppoo xadis yépp dëppoo nañ ci nga xam ne comme ñaari baat lay woyof ci làmmiñ waaye diis lool ca fa ñuy peesee waaye day jafe ñu bare bari ñu di ko wax wala ñu nekk ci zikrullah boo leen laajee seen waxtu yëpp day jeex te du nekk ci zikrullah soo gisee suñu mag ñu baax ñi daan sos yii ma wax yëpp boo ko xoolee ci seeni wird da nga ko ciy fekk dañoo bañoon nit ki neen moo tax boo xëyee nga def wird wi bu ngoonee nga def wird wi kon ñoom dañoo am yéene ju rëy ci doomu aadama yi moo gën nga bàyyi yooyu te yooyu nekk am njariñ moo tax ñuy def wird yi moo tax ñi koy weddi dañu dul xam képp kuy weddi mag ñi na ngay xool ak seeni wird ba xam lan lañ ci def lu weesu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ak alquran ak ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne amul lu ma gënal day ma wax subhanallahi nee na ma xëy wax subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar nee na li jant bi fenk di ko tiim lépp looloo ma ko gënal sallallahu alayhi wa sallam nee na mu xëy wax ko looloo ma ko gënal waaye noonu nag dañoo tànn àdduna bu ñu xëyee rek ñu ngi daw wuti àdduna rek duñu seetantal li yonent bi wax duñu seetantal li yàlla wax te yàlla nee na ndax da ngeen a jort ne dama leen a bind rek wàcc leen ci àdduna ngeen di fo te du ngeen dellu si ci man nee na yàlla day jomm na loolu yàlla day ëpp na loolu moom mu kawe mi ëpp na loolu mooy borom ars ju màgg te mbokk yi bu leen di misaal àdduna daa mel ni rek garab gu réy gu ñu samp àdduna noonu la mel nit ñi nag di njëkkante la ca kaw nit ñaa ngi yéeg wuti kaw waaye nag duñ mën a àgg ci kaw mukk yéeg gi ñu yéeg di njëkkante jëm ci kaw duñ ca àgg mukk te ñaare duñ ko xam ñaare ñu bari duñ ko xam dafa ne rek moom ku ci ne da nga yéeg ba àgg rek waaye doo àgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci melo yu baree bari daal ne kenn ci yéen du mën a jot mbébétam waxaat na ne kenn ku def ku faatu ku ne da nga fi bàyyi mbébét sallallahu alayhi wasallam kon daa mel ni garab goo xam ne dañuy yéeg nit ki day yéeg di sonal boppam rek su ko defee nag seytaane moom day dugg naa ko yéegal waaye da nga mën a dem yéegal da nga mën a dem te moom seytaane xam na ne waa ji day rot du àgg su ko defee nag da koy jiñ ci ay ji daal dagganteeg wax yu amul njariñ la koy jiñ pour wax yii nga xam ne moo am njariñ moom da ko koy sori loo wala fañ koy waxe ak sàkku adduna rek loolu rek ci la koy xëy te yàlla wax na ne wala dikrullahi akbar ba demee ci Ankabut da nga ko wax na itam ne dee leen ma fàttali ma di leen fàttali wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo mën a nekk dee ma fàttali ko du rek da ngay nekk ci saw làmmiñ di ko wax ca kaw waaye tadarruan wa xiifatan man nga koy wax ci toroxlul yàlla di ko waxe ci sekkare da nit ki mën na ne temm jublu xibla di xalaat rekk boroomam te sax du wax ci làmmiñam waaye xol bi moom mi ngi xalaat boroomam te xol bi mooy li ëpp solo waaw moo tax mu ne ko wa xiifatan wa dunal jahri bil qawli min al ghudwi wal asal nga sax ci nag suba ngoon bañ a bokk ci way sàggan yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne wax na laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu
lahul mulku wa lahul hamdu wala kulli shay'in qadir nee na nga wax ko ci bés téeméeri yoon nee na mel na ngi ku goreel fukki jaam ci jamono bi jaam di am njariñ lool mel ni ku goreel fukki jaam yàlla teen nee na dana la bindal téeméeri yiw dana la faral téeméeri ñaaw téef nee na dana la wattu itam ci saytaane bés boobu nga ko waxe saytaane moom du la mënal dara nee na ba ngoon jot nee na te amul kenn kuy mën a def lu la ëppale lu dul ku def lu la ëppale li nga def ci tuyaab kon yàlla nu yàlla xëy ci tudd yàlla wax na ne itam ko wax subhaanallahi wa am di téeméeri yoon danañ la wàcceel say bakkaar donte dafa toll ni duusu géej gi kon nag mbokk julli yi nañ xam ne amul lu gën loolu moo gën li ñu nekk léegi ci jamono bi wax ji bari na yi ñuy xool bari na te amul njariñ te jamono ngi dox de moom bu ñu doxul it moom mi ngi dox kon nag nañu góorgóorlu bala moo raw ku ñu wax Sawbaan dafa wax ne yonent bi daana def soo jullee ba sëlmal daana wax astaghfirullah ñetti yoon daani wax ne allahumma anta salaamu minka salaam tabarakta ya zal jalali wal ikram yooyu buñ koy xeeb yu am solo la yu rëy rëy la nee na ku ñuy wax Awzaayi ci ñu solo hadiis dañ ko wax ne ko waaw istighfar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nan la ko daan defee nu mu ko daan defee mu ne da daan wax astaghfirullah astaghfirullah noonu la ko daan defee ñetti yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal daawul gudd dara yàlla maa ngi lay jéggul yàlla maa ngi lay jéggul yàlla maa ngi lay jéggul loolu kenn mënu koo wees leneen loo ci teg rek idaafa la boo xam ne da nga ko ciy teg di ko wax te ngeen wakkilu ci yàlla ndax ku wakkilu ci yàlla kat yàlla doy ko sëkk te jot na nag ñu wakkilu ñu ñëpp ci yàlla suñu mbir yëpp ñu jël ko jox ko yàlla ku ñuy wax mu koy tam soxla day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def moom itam su paree ci julli ba noppi wax gi ma waxoon léegi laa ilaha illallah daa di wax ne allahumma la maani'a lima atayta wala mu'ti lima manata wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd loolu nag dàqantewlu ak wakkilu gi ma wax mooy yàlla koo jox kenn mënu koo xañ waaye koo xañit kenn mënu koo jox góorgóorlu baax na waaye nag bu la yàlla namut a joxal loo góorgóorlu doo am wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd daanaa ko fi wax waaw nee nañ Seydou Xaari daana wax ne xamul jàmbaar ku yàlla dimbali la xam yàlla muy dimbalee te yàlla ku mu jox dana la ko jox ku muy xañ dana la ko xañ niñ ci mën a jànge moom bari na ba ci ñiy toog ci nguur gi léegi niñ ci mën a jànge bari na ñu baree bari ñi fi nekkoon fooguñu woon ni ñii danañ jege sax bay toog waaye bi leen yàlla naree fal moom xol yépp dañ ko génne ci ku wax nit ñi dootuñu dégg ku wax ak boo dee kilifa nit ñi dootuñu dégg liñ bëgg rek lañ bëgg na fi ñuy toog rek te booba yàllaa ko bëgg waaw macha allahu kaan wa ma lam yasha lam yakun moo ko bëggoon waaw ku mu bëgg nga toog rek da nga toog kon mbir mi jëlut a sonn yenn coono yi waaye nañuy def li ñu war te wakkiirlu ci yàlla maanaam dañoo war di def li ñu war ba noppi te wakkiirlu ci yàlla noonu la ko sëñ bi waxee bu ñu déggee xadis bi ak lim làmb lépp danañ xam ne kenn du joxe ku dul yàlla waaye kenn du xañe ku dul yàlla te ab jullitam war te nekk ku ragal ku nay day war di muslu ci yooyu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane ci muslu daana wax ne yàlla maa ngi lay muslu day ci ragal ak nay waaw ba ñaan googu bokk nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ne borom kër bu ne war na koy ñaan bu xëyee daal di wuti nag fa mu jëm incha allah yàlla dana ko wërsëgal allahumma inni a'udhu min al jubni wal buxli ba mu jeex nay ak yooyu waaw kon ñaan farata la joo am ne xéewal la gu nu yàlla wàcceel ñu mën cee fàggu ab yool bàyyi xiila xaala mooy nee nañu nee na te farlu ci ñaan bu baax a baax ndax ku ñuy wax abu musa al ashari yi mi ngi nettali ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kiy tudd yàlla ak ki dul tudd yàlla mi ngi mel ni ku dund ak kuy faatu xam nga ne ñaar ñooñu yemuñ ki faatu moom ëttulal benn boppam mën a tulal boppam dara dañ koy jël rek denc waaye kiy dund moom mënal la boppam dara kon nee na ñi ki nga xam ne noonu la ñu wuutee kon nag ñun ñëpp nañu njort ci suñu borom lu rafet di rafet njort ci suñu borom ndax yàlla wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla wax na ne maa ngi ci sama njortul jaam fu mu ma jort rek falaa ne
nee na fu ko jaam bi jot rek fa laa ne. nee na su ko jaamam dee tudd ci boppam mu di ko tudd ci boppam, maanaam soo toogee di yëg yàlla ci sa bopp foo wéet rek di yëg yàlla na nga xam ne yàlla ngi lay yëg ci boolewula kenn moom itam, ndax dara ump ko. mu nee na boo ko dee yëg ci mbooloo mi ngi lay yëg ci mbooloo mu gën mbooloo mi ngi koy yëge. masalan yow woote nga zikrullah ci sa kër, ñu ngi gàmm ñu ngi def danga mbooloo la, waaye yàlla tamit ne xool leen sama jaam bi, naan malaaka yi xool leen sama jaam bi mi ngi woote mbooloo moo xam ne dañ may tudd yàlla, yéen itam xool leen di ko tudd ci moom. yàlla rek a baax, kon loo def rek mu defal lu sut loolee. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa taxaw daal di ne raw na de, tudde leen almufarriduna, ñu mufarriduna yi de raw nañu, mufarriduna yi raw nañu. saaba yi ne ko ñan ñooy mufarriduna yi? mu ne ko mooy ñiy tudd yàlla lu baree bari ci góor ñi ak ñuy tudd yàlla lu baree bari ci jigéen ñi. nee na ñooñu de raw nañu. yal nañu yàlla boole ca ñooñee, yal nañu yàlla boole ca ñooñee. tey loolu la ñu jotoon a indi pour gën leen a fàttali ñu xalaat loolu. gannaaw loolu la comme ñaan lay indi, ñu fàttali leen ñu ñaanal itam dolliwaat su ñaan suñu mbokki palestiniens yi. xam naa xam ngeen li may wax, toll nañ fu ñu sonne lool, dolli leen ñaan. waaw yaakaar naa sax ndimbalul yàlla jegeñ na moom, jegeñ na lool ci ñoom sax, ndax am nañ ci yaakaar, waaye nañ dolli ñaan itam suñu mbokki Soudan yi daan naa ci fi wax. ñoom itam kuy xool xëy na dañ leen dul kii, waaye ñu sonn lañu de, ndax ñay xeex ci réew ma doomi réew ma dong lañu, di ñu amoon i garaat di xeex di tasaari réew ma rek, di rey nag civil yi rek. ñoom xam nga ñu civil yi ñoom ñooy sonn boo leen xoolee da nga leen di yërëm. fu ñu jaarale ndimbal ba indi leen amatul, sonn nañu. kon tam te ñaan ab jullit moom ñaan rek, bu kenn xeeb ñaanam de, bu kenn xeeb ñaanam, ñu ñaanal leen. gannaaw loolu itam ñu ñaanal suñu xarit Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Cheikh Abdoul Khadir. xam ngeen ni ku fonkoon jumaa ji la, ku fi daan julleel, suñu wëllëre la bu yàgg. lii nuy taxaw tey moo ko fi indi bu yàgg, indi ko fi joxe ko ak kii fii rek la daan jullee, daawul nangu ma jiite ko, te mu mën a jiite ñépp. loolu day wane ak woyofam. mas naa leen ko fee wax, mu jullee fi ma ne leen kii de warute ñëw ma di ko jiite, waaye moo ko nanguwul. lam ca teg mooy daf maa doy sëkk rek. comme nag léegi yàlla dogal na mu delluwaat fa baayam nekkoon, na ko ñëpp ñaanal, ndax ci ñun la bokk. ndax wax ne ci ñun la bokk. waaw ndax comme dañ moo tuddee woon jumaay Sëñ Abdou Khadre lañ ko tuddee, ndax loola bañ ko defee amoon na ñu doon kii wane leen loolu yàgg na fi. soo demee ci réewu arab yi, masjidu Omar ibn Khattab am na, masjidu Osman ibn Affan, di leen tuddee ñu baax ñi. kon bu ñu tuddee ñu baax ñi, bu ñu ci tuddee kenn waru ci am solo war naa am Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Mouhamadul Moustapha, yooyu di leen tuddee ay yu baax yooyu. comme dañuy jël léegi boo ko deful itam nit yi àdduna yi jël ay rii di leen ko tuddee, du ko jar. waaye ci li ma mën a wax daal nit Cheikh Mouhamadul Fadel daal ku baax la, na ko ñëpp ñaanal. waaw ku baax la koo xam ne la ma ci bëgg a wax si yëpp sax mënu ma ci àgg, waaye lenn rek laa leen ci wax loo xam ne tey mosu leen koo ci xam. mooy bi ma fi sëñ Saliou yebalee ba dama tàmbalee gi dafa am benn bés benn ngoon ma dem fa, ma ne ko sëñ bi damaa bëggoon nga jiite fii. waaw ndax yow jege nga fi te kii te man sax xanaa gën naa kii. mu ne ma su ma ko tàmbalee dama ko dootul mën a bàyyi. wallahi lii la ma wax, xam mu fàtte na ko mu fàttewu ko. waaw bu ma ko tàmbalee dootuma ko mën a bàyyi. kon lii la gisoon rek xam ne day wuti ji bàyyam fee rek moo taxoon nanguwu ko, ndax fii rek la daan jullee. yàlla na ko yàlla jàppale ci yen bi ba mu àggale ko moom itam fa mu ko bëgg a àggale. ndax ndam la loolu yëpp Sëñ Tuubaa day wane boppam rek. li ma leen wax ne day wane boppam rek. waaw ñun ñi ko xam moom nañu gën a góorgóorlu doon ay taalibe doon ay jullit yu wér ba fu ñu dem ni ma koy waxe mën a doon njiit ya mën a doon exemple. waaw waaye bu ñu doon ñoo xam ne fu ñu dem ñu ne càmm. waaw danoo war ñun fu ñu génn l'islam roy nu. waaw fu ñu génn rek l'islam roy nu, waaye waruñu doon ñoo xam ne fu ñu génn rek loo def rek ñu xebat ko. waaw loolu war nañ koy daw bu baax a baax. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina.